lii nag siro bu mag la siro Waaqia nga xam ne dañ koy liggéey si 1782 mu nekk nag siro bu màgg màgg di leen di dëggal ngeen def ko ndaxte nekk lu mu leen nëbbu jox naa leen secret bi képp koo xam ne yàlla dogal na nga mën koo def fexeel nga def ko ndax mbind mi bëri na lool comme ni nga ko gisee noonu 1782 suratu Waaqia nga xam ne dañ koy tuddee joxuwaayu alal moo xam bépp métier boo métier wu ndaxte fii gis nañ fi métier bu ne nit nekk si yàlla def ko si may teraanga yàlla def ko si millionnaire wala def ko si milliardaire yàlla suñu borom moom may joxe yàlla moom nga xam ne mooy joxe alal di ko xañ moo joxe itam ay mbóot joxe ay secret kon ñu ngi leen di digal si li nga xam ne ñun dañ koy jëfandikoo di ko séddoo ak yéen te nëbbuñ ko képp koo xam ne yàlla dogal na nga am lii nga ut ko la liggéeyal bindal la 1782 suratu Waaqia bind bi nag dafa bari comme ni nga ko gisee nii su ko defee da nga koy bind lu tolloog 1782 wax ko si olof nag day xaw a métti ndaxte olof bi duma ko si mën a wax waaye 1782 nga koy liggéey nga koy bind xoj ko def ko saafara ut juróom-ñaari parfum yu amul alcool ak juróom-ñaari sunguf yoo xam ne day dox si ubbeekaay boo mënta am juróom-ñaari sunguf yi dox si ubbeekaay amal juróom-ñaari parfum rek nga def si tuuti xorom ak tuuti suukar di ko sangoo suba ak ngoon sangat bi mu ngi ko sangatoo at wallaahi la azim xaw ma kan demee yow ñàkk moom tegee ko ni si yow ñun nag yenn saa yi dañ koy liggéey si liggéey boo xam ne dañ ko def si ay bouteilles ndaxte nekku ne ñëpp am moyen am na ñoo xam ne dañ koy soxla mais bu ñu ko fekkee dañ ko man si yu may liggéey am na loo xam ne pour sama bopp la dama koy liggéey teg ko noonu mais ku soxla mun naa laa defal si bidon jox la mais liggéey bi nag dafa seer dama leen wax bidon yi sax mooy xaw a tane defal la si bidon jox la waaye bu ngeen ko mënee liggéeylu seen bopp liggéeylu leen ko seen bopp koo xam ne nag bëgg nañu liggéeyal ko ñu bindal ko 1782 wala mu am tuuti si saafara si bu ñu yónnee message wala mu ooñoo si 76 605 63 19 dinañ la ko liggéeyal yónnee la ko fépp foo mënti nekk si àdduna bi kon nombre bi dafa élevé man lu si gën a bëri ay borom ndomba tànk laa ko liggéeyal wala ay autorité wala ñi nga xamante ni yàlla am na lu mu leen dénk ndaxte nekkul loo xamante ni du ko jukk rek moo ko mën a am dégg nga mbind mi laa wax mbind mi dafa bëri mais bu dee saafara si nag ku ne mën na ko am mais nga am mbind mi nag moo gën nga am mbind mi moo gën ak lépp looy mën a yëngutu si àddina moo xam commerçant nga moo xam businessman la moo xam da nga yor sa place moo xam da nga nekk si bureau di liggéey moo xam da nga nekk si entreprise moo xam da nga bëgg a gagner ay marché moo xam politicien nga moo xam artiste nga lépp loo mënti yëngutu si àddina incha allahu rabbi tànki kanam nga si am doo si am tànki ginnaaw dégg nga si teraanga si ay compte banque yu fees nga xam ne yow da nga toog ba xam ne yow yàlla teral na la ndaxte gis ngeen fi ñu baree bari nga gis ne da ngay gis tey ñu mel nii suba nga xëy gis ñu soppeeku dégg nga loolu yàllaa koy def dégg nga yor ay oto yu rafet yor ay kër yu rafet ñun ñëpp yal nañu ko yàlla dogal may ñu ko te bu ñu ko mayee bu ñu beew bu ñu rëy kon képp koo xam ne yaa ngi may déglu defal secret bi da nga partagé ko pour dimbale ñeneen ñi képp ku ko mën a def demal ñu defal la ko man oowuma kenn pour ma ñëw ma defal ko dama ne képp koo xam ne bëgg nañu liggéeyal ko tam bu ñu ooyee wala mu yónnee ñu message mu nañ ko liggéeyal kon tey lii laa ne indiloon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu